ci seeni débat de ku ci nekk arbitre baa ngi lay xool kee ngi wax ak Abou Ndiassé am na ku muy waxal waaye Ndiaye Dollé ngi taxaw moom tamit am ku muy waxal Ndiaye Dollé ngi ñëw arbitre baa ngi làmb Abou Ndiassé numéro 2 Ndiaye Dollé tamit arbitre baa ngi koy làmb muy Timax kii Waly Diouf Timax daa mel ni mooy arbitre grand combat bi mbokk yi li may faral di wax naan mu réew a dem na këng waxi mag dem dañ taali bàgg war na mbaam lu waay doon jaay tay mu lam nee naa la waa jàmm gën ne le watunu waaye mbal ne le watuñu acca mu ngi noonu diggante Ndiaye Dollé ak Abou Ndiassé numéro 2 Timax Senghor a ngi wax ak ñaari mbëri laaj na ay siisam nee nañu ko pare nañ Ndiaye Dollé dafa dongali Abou Ndiassé ngay arrière yor benn xaaw mu ngay jat Abou Ndiassé ngay jat Timax Senghor moo koy arbitré ak Ndiaye Dollé ndeysaan wallaay sama xel dem na ci Modou borom café gi borom 21 Cheikh Thiam Babel Demba Thiam foofu lay jaare di bëggee borom fonde bi ndax nee naa ko boo fonde wu rek baaxul ndeysaan Ibu Afia rek la bëgg xam na boppam waaye Mass borom Lik TV maa ngi la ciy bëggal di ci bëggal ba sama chéri borom Lik TV acca mu ngi noonu Abou Ndiassé ak Ndiaye Dollé Abou Ndiassé samp na jaag ndax moo doon dox di wër taxaw na Ndiaye Dollé moo ñu wan ginnaaw Abou Ndiassé lan jàkkaarloo Abou Ndiassé ngi wër di dox fel na loxoom Abou Ndiassé Ndiaye Dollé waaye Abou Ndiassé lu muy bëre lan la tamit li mu dàqe ji na ko ne ko taxawal ñu bëre dàq na ko ne ko taxawal Timax Senghor da koy jox avertissement moom Abou Ndiassé wala luy xew wax na ak moom loolu mooy boo dellu si waatee dama lay jox avertissement loolu mooy boo taxaw dama lay jox avertissement soufflé waat na génn seen diggante même Abou Ndiassé dellu waat na fa mu nekkoon Ndiaye Dollé moo ñu wan ginnaaw Abou Ndiassé lañ jàkkaar lool Abou Ndiassé Ndiaye Dollé muy grand combat Bamba Faye élément Serigne Saliou Mbacké bi ndeysaan borom employé yu bari ci réew mi boole pat ak organisé boole wu dara ci wax moom Bamba Faye nee naa la bu wax ji bëree du moom de waaye bu jëf ji bëree rek mooma Bamba bu Serigne Saliou ma ne ko Bamba bu Serigne Saliou acca mu ngi noonu ndeysaan Abou Ndiassé Ndiaye Dollé Abou Ndiassé Ndiaye Dollé ete Abou Ndiassé Ndiaye Dollé door na Abou Ndiassé reculé na Timax toogal Abou Ndiassé Ndiaye Dollé ku ne tibb na suuf raay suuf li mu bari di ngeen ko fi bàyyi ñi ko raay dem bari na da ngeen di raay rek waaye du ngeen ko yóbbaale kon bëre leen Abou Ndiassé Ndiaye Dollé Abou Ndiassé mépp na dalul Ndiaye Dollé door na ndeysaan Abou Ndiassé Ndiaye Dollé Abou Ndiassé Ndiaye Dollé Abou Ndiassé mépp na daw na jëli ko Abou Ndiassé xeex ba Abou Ndiassé Ndiaye Dollé Abou Ndiassé Ndiaye Dollé koy Ndiaye Dollé waaye Abou Ndiassé war na ko ne ko pooma doole Ndiaye Dollé Abou Ndiassé numéro 2 Ndiaye Dollé fàq na ko la ilaha illallah Ndiaye Dollé Abou Ndiassé riposte na dellu ginnaaw Ndiaye Dollé ngoy door Abou Ndiassé koy bëtt Ndiaye Dollé wéere na ko Ndiaye Dollé daan na Abou Ndiassé Ndiaye Dollé daan na Abou Ndiassé la ilaha illallah Ndiaye Dollé daan na Abou Ndiassé Ndiaye Dollé daan na Abou Ndiassé Ndiaye Dollé daan na Abou Ndiassé Ndiaye Dollé war na ko ne ko dama am doole war na ko ne ko dama am doole
hey jaay doole nee na jàmm gën moo leen mën hey jaay doole nee na jàmm gën moo leen mën ay jaay doole hey Abou Ndiassé bañ na ne du génn géew bi Abou Ndiassé bañ na ne du génn géew bi hey bañ na ne du génn géew bi oh monsieur le policier baal ko non dina ko baal moom soxorul da koy baal non da koy baal soxorul da koy baal non déggoo da koy bàyyi moom soxorul moom xol bee rafet ndeysaan xol bee rafet moom dafa baax ndeysaan sama xarit bi yaa baax ndeysaan yaay doole daan na Abou Ndiassé acca lii la woon journée Bamba Faye ma ne ko Abou Ndiassé ngi noonu ndeysaan ba léegi nee na du génn géew bi waaye Abou Ndiassé lamb la génnal lamb la Abou Ndiassé lamb la